de ndax waaga rek waaw non non tamit bonne chance bir wa golle nam ne bubu jom tam keno saka be ganyo jo akida ponu jego bubu be jega 5 ans nous ne préparation final raw gadu non préparation final fe Musa sa prepare tam Musa xet ko ten ay Musa nget an mafu te maafda na ya ande bawnde mais ale makina ay ma xano rap no ken dum de sarda bonne chance Aliou Thiaw gen joran ak ida bonum jogo Aliou ben da legu waxen préparation a cafake waaw waaw non préparation cafake waaw be ko golo apa ko be ene rawe da ci am ndam quoi est ce que anda nga xetta yo ana ndam quoi lu mo sangat hay mo sangat bonne chance merci waay bir wotam ko nenam ne non man degmo séeréer dego séeréer tur bi no tudu Youssouf Faye Youssouf Faye ñu ngi lay xam ci ban tur Adama nan Adama Goudia Adama ñaata nga am 15 ans yaa ngi ci préparation finale non préparation finale bi waaw xanaa ñëw ñaan yàlla mel ma ndam rek ndax xam nga ki ngay finale waaw moom ngeen daje bonne chance ñaan yàlla mel ma ndam Final Rawgadu Andu Niodior
Félicitations. Merci beaucoup. Nam gato wi famé. Lepp jom combat avec Kanga Ziredi. Yete ma va mi ande bonde mi nangu ma bra fop. Le ci kwa mo ji jama va. On ma kare mi on debre. Mi jom som via. Mi dewa le tadai. Kumola we ndam tonga. We ndam tonga kum dew ka lewra den. Kontaan na den. Kontaan ma kontaan na den to kidma den. Jor production. Parce que chere femi. Dena ref. Jor production ko lay kan. Jor production. Jor production kidma. Parce que on a le taille no sa. Ni dana mo yalo chombo wot. Merci. Oref mel mi no le taille. Bubu chom ga jojo. Dena ref. Bonne chance, madame Temalong. Amin.